assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokkum jullit dellu si waat naa ngir fàttalante waat ak yow ci meneen mbir. fàttale gii nag maak yow yépp ci bokk yam, ndax maak yow benn noo ngi yor ay doom ci kër gi, mbaa nu yor ay rakk ci biir kër gi, mbaa sax ñun suñu jëmmi bopp ñu yor suñu jëmmi bopp ci biir kër gi. léegoo leeg kenn ci ñun gis doomam mu taaru lool, mu kontaan lool, daal di koy photo statut wala mu dugal Facebook. wala mu gis rakkam mu taaru lool, macha allah, mu photo def statut wala Facebook. li ci gën a bari nag cofeel gi ñu am ci suñ doom yi mbaa suñ rakk yi ak bànneex biñ ci am, loolu rekk la ñuy xool, waaye ndekete am na beneen facette bu ci am muy bu danger lool. defe naa ni maak yow duñ ko bàyyi xel de. loolu laa bëggoon nu fàttalante ko maak yow bokkum jullit. bokk mi, xale bu taaru bii macha allah nga foto ko dugal ko Facebook wala statut, yenn saa yi lu ëpp junne doomu aadama gis ko, wala sax lu ëpp fukki junne gis ko. biir junne yooyu am na ci ay bët yoo xam ni lu ñu xool mu yàqu. lu wér laa lay wax ni, bàyyi ko xel. yenn saa yi nga gis koo xam ne doomam day tàmbali wax naan allahu akbar, di jullee ka sëgg ka rukoo ak di jàngantu, mu kontaan lool, filmer ko rek dugal Facebook wala mu statut. ay bët yu baree bari xool ko, loola yàlla namoon ci gone gi faf mu daal di yàqu faf. bàyyi ko xel. déglul nettali bii ma lay jox bokkum jullit. am na benn saxaaba bu ñuy wax Amir ibnu Rabiata, dafa romboon beneen saxaaba bu ñuy wax Sahal ibnu Xunayf. Sahal di raggu ci benn teen. xam nga kuy raggu aw yaramam dina ko wokk mbub yi. Sahal dafa nekkoon ku rafet macha allah, weex tàll. bi ko Amir rombee rek Amir ni waaw, man de mësuma gis ko rafetee nii, yaram wu nooyee nii mësuma koo gis. laa ilaha. noonu rek Sahal daal di daanu. bi mu daanoo saxaaba yi daw ñëw fekk nañ Sahal nekkatu fi, maanaam absenté na, xel mi dem na. gaa yi amuñ ci pexe, tiit ñu daw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko Sahal day daanu na. yonent bi ñëw xool ko, gis jafe-jafe bi ak ni mel. yonent bi ne waaw, kan ngeen jàpp ni moo ko def lii? ñu ko ñun day Amir daal moo wax nangam ak nangam rek mu daanu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne yàlla xamal na ko lu bari, mu daal di siggi janoo ko Amir ne ko Amir, ndax kenn ci yéen dafa bëgg a rey mbokkam? comme yonent bi ab yarkat la, mu ni kenn ci yéen bu gisate ci mbokkam lu ko yéem ci taar wala ci yu ne mel, na ko ñaanal barke, ndax kat bët dëgg la day lore. nii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. kon mbokkum jullit, yow ak man, suñ njaboot gii ci biir kër gi, léegoo léeg daanaka statut leen wala yóbbu leen Facebook, loraange gi ci nekk moo gën a bari njariñ li. bàyyi ko xel. kon lan mooy solution bi? mooy nañuy ñaanal sunu njaboot yàlla defaleen barke. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaan day dana jariñ doomu aadama bi ci liy wàcc ak ci liy wàcc gut. mu ne kon yéen jaamu yàlla yi dee leen ñaan, maa ngi leen koy dénk. kon saa boo gisee sa doom mu taaru lool, mbaa sax muy jàngantu alquran wala di jullentu, ñaanal yàlla mu yokk, te sant yàlla ci xéewal gi mu la defal ndax mu dolli. ba ca des mooy, soo gisee te sa doom ci lu mel noonu, wala sa soxna sax mu taaru, wala sax yow ci sa bopp, wala nga am yére bu rafet, wala sa portable bu rafet, mbaa sa montre bu rafet, wala sa jëmmi bopp, mbaa sa kër, waxal macha allah, laa quwwata illa billah. lu tax ma wax la ko? yàlla sun borom dafa waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko walaw laa id daxalta jannataka qulta ma sha allah laa quwwata illa billah. mu ni ko boo duggutee ci sa ab tool mu naat ba yéem la, na nga wax ma sha allah laa quwwata illa billah. boo ko waxee rek lor dootu ca wàcc. kon boo gisee sa doom wala sax yow mbaa sa kër bu ñu defar ba mu jekk, mbaa sa oto, waxal macha allah, su ko defee lor dootu ci am. kon bokkum jullit,
yow ak man xamuñu ndax suñuy bët bokk na ci bët yi nga xam ne luñ xool du sotti. comme que xamuñ ko nag luñ xoolati te mu taaru te mu yéem ñu nañ wax macha allah. su ko defee kon loraange mën na caa bañ a am bokkum jullit. bàyyi ko xel bu baax lii ak fàttali la goo xam ne dama yaakaar ni yenn saa yi dañu koy fàtte moo tax ma bëgg la ko fàttali maak yow nu bokk ko bàyyi xel. yal na nu yàlla suñ borom bi defal jàmm fi dunya wa fil axira defal ko mboolem jullit. yàlla na nu yàlla sàmmal sunu bopp sàmmal ñu sunu njaboot ñun ñëpp sàmmal ñu sunu am te yàlla na ko yàlla defal mboolem jullit. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.